sëriñ su baree bari du maa la koy wax tey. ñoo ngi bëgg a yàqal Sénégal ngir bëgg ñu woo leen. pour ñu mën a ñaan. dëgg la. wante Sénégal instant yii nii moo teewu ndam de wante li si kanam. nañ def nànk li si kanam de. dëgg la. final ak demi final lañ maytu loolu. wante incha allah rabbi max bi Sadio Mané am naa ci moom yaakaar lool. waaw ñoo ngi wax ci moom nag. mbokk yi jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéen ñu topp di ñu seetaan ci télévision bu mag bi tey nag ñu am mbégte ak kontaan te àndaat ak yéen ci beneen jotaay ñu ngi toog ak Serigne Makhtar Djiné moom yaakaar naa ne kenn dootu leen ko présenté xam ngeen ko ci xam-xam waaye xam ngeen ko it ci dal waaye xam ngeen ko ci mën ñaan yàlla waaye tamit nekk nit koo xam ne ku yàlla may la ci wàllum kurus muy Serigne Makhtar Djiné tey moom lañ toogal fas yéene waxtaanee lu baree bari tàmm nañ ci moom saa bu jamono musaan toll fii tension yi bari ñu daan ko dégg muy génn di joxe ay sarax waaye di joxe ay tegtal du ma guddal dama koy jox mu nuyoo su ko defee rek ñu mën a dugg ci waxtaan bi sëriñ bi ñu ngi lay nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Sëriñ Modou maa ngi lay ziare bu baax a baax di la ndokkeel. di la ziar bu wóor. maa ngi ziar képp koo xam ne mu ngi seetaan Serigne Makhtar Djiné. maa ngi lay ziar di la ñaanal jàmm. maa ngi leen di ziar bu wóor di la ndokkeel bu baax a baax alhamdulilah. macha allah Serigne Makhtar ginnaaw ay weer yu baree bari nga xam ne bëgg nañ laa gis waaye mënuñu laa teg bët li ko waral nga làkkatu nekk ci ruq wi rek ngir yittee nit ñi Serigne bi tey nag ginnaaw bi ñu mayee ñu jàkkaarloog yow fas yéenee laayante biir waaye fas yéenee waxtaan ak mbokk yi nga xam ne ñoo ñu topp Serigne Makhtar ku la xam-xam la ci xam-xam tey nag xam-xam lañ fas yéene waxtaanee ndax jamono ji nit ñi seen i bëgg-bëgg dafa bari tey nag ñu fas yéene waxtaanee li nga xam ne mooy saafara bëgg-bëggu nit ñi te yàlla teg ko ci sa loxo nga war koo baaxee nit ñi li may njëkk ci yow mooy nit ñi seen i mbir daf leen a sax jaaxal ñàkk am ku leen mën a seetal seet gu leer sëriñ bi seet moom ñëpp xam nañ ni yaa ci mën. dëgg la. alhamdulillahi alkarim silminan ala istighali bi furujin wa sunan zakartuhu li annahu xadd saaxani li watanim bihi nafa ma xaq ni Sëriñ Modou maa ngi lay ziare di la ndokkeel bu wóor yaa ngi wax li ma mën a mën ci àdduna muy seet Sëriñ Modou maa njëkk a wax si sëriñ daan ne képp ko fara sa loxo nii yónnee ma ko ma wax li nga def dem ba li nga def tey ma wax la ko dëgg la Sëriñ Modou maa lay wax seet dama la koy audiol man du ma la seetal naan la léegi lii di la ko lii dama lay audiol seet mën ngaa toog ay weer doo seetluwaat wallaahi billaahi wa rabbul kaxbati sëñ Modou kuy jàng seet ak koy mën bokkuñu de gars yi dañuy jàngi te man dama mën seet billaahi wa rabbul kaxbati sëñ Modou duma moroom gars yi nag dëgg la waaye sëriñ bi xam nañ la ci seet gu leer nañ ñi boo xam ne amul làmbatu amul takkale waaye dañoo bëgg a xam yan façon seet moo am ak yow tamit ci ban xeetu seet ngay seet ndaxte li ngay wax nit ñi te duñ ko dindi jaaxal na leen waaw sëriñ Modou ma wax la nit mën nga xaa seetal ci ndox nit mën nga xaa seetal ci kurus nit mën nga xaa ramlil nit mën ngaa dem ba jaxal mën nujóom nga koy seetal te loo ko wax du deñ dëgg la sëñ Modou waxoon naa la ne la nit mën nga xaa seetal ba wax ko bis ba muy faatu allahu akbar billaahi wa rabbul kaxbati waxoon naa ko fi de loolu maa ko njëkk a wax fii si Sénégal dama nit mën nga xaa seetal ba wax ko rawxaan am fu mu bokk ak ban tabixaan la bokk wax ko nag moom ban burju la bokk nit nag dangaa war a xam fa nga bokk doo nga mën a génn sarax nag dëgg la te sëñ bi ci sarax sax laay ñëw ndaxte am na si ñoo xam ne dañuy jekki saay rek ñoom dégg benn sarax rek ñu dem di koy saraxe te amaana sarax boobu du seen sarax nit ki kon moom dafa war a xam saraxam doog a saraxe sëñ Modou maa xamale leen nit ku ne am na sarax am na ñoo xam ne soow suñ ko saraxee seen mbir baax ñii ndox ñii lépp loo xam ne daa xeetoo ko ay fir wi saa ñu ko saraxee seen mbir baax allahu akbar sëriñ Modou ñii saa ñu saraxee lépp loo xam ne day dox loo xam ne xar la wala giléem wala lépp seen mbir day dox wante soo juumee sa sarax rek yow yaa ngi indi sa bopp ay jafe-jafe dëgg la billaahi wa rabbul kaxbati allahu akbar nag nit ki nga xam ne saraxe na ba pare bëgg nag ay mbiram ubbeeku li nga xam ne day ubbi nit ndaxte des fois nga gis koo xam ni day dem di xëccoo ji waaye ay mbiram day dëgër ba lu mu laal sax moom du daal di sotti waaw sëñ Modou ma xamal la sarax lu mu mënul bëriwul de sarax mu mën a fenq lu baree allahu akbar sarax day xëcc day ñoddi di jañ moom lay xëcc si yow saa su ne di la musal si balaay képp koo xam ne day xëccoo lu mu gën a génn sarax jarul muy sangu sax saafara lu mu génn sarax lu mu ko gën a génn li sarax bi gën a bëri ay mbiram di gën a baax waaw tubaarkàlla wante nit saay suy saraxe moo xam tàndarma la wala leneen na jël tàndarma adda turam ak tur ñaata la turam naan la toll mu génn lu toll noonu si tàndarma billaahi wallaahi su koy def ay mbiram di baax allahu akbar su maa ko baaxee ñëpp
képp ku may seetaan maa la baaxee loolu. macha allah waaw mu ngi noonu sëriñ bi joxe na secret bu am solo ci wàllum sarax bon mu ngi noonu mbokk yi xam naa ne dinañ ko jëfee waaye sëriñ bi su ma jugee ci loolu day mel ni it fi jamono toll des fois nga gis ndaw boo xamante ne nii maanaam liggéey rek ay yitteem dem na Europe ñëw dugg ci lu nekk business bu nekk dugg na ci waaye lu mu laal mu dëgër bëgg am employé bu dëgër maanaam liggéey bu dëgër. sëñ Modou xam nga mosoon naa la ko fee wax. damaa la wax ndaw li yoo xam ne daa bëgg liggéey wër na ay at liggéey mënul am. na bind min jalaa bii bi hinna mu bind ko téeméeri yoon. xool suuf sama bëgg a liggéeyee mu boole ko ak moom. billaahi wa rabbul kaxbati dañ koy woo si par force te kenn du ko sañ bañ. su soobee suñu borom. dama ne la képp ku koy jéem a soxaral ak di ko iñaane. da ngay wuyu suñu borom bàqee. allah akbar billaahi wa rabbul kaxbati. nañ bind min jalaa bi hinna rek di ko sango. est-ce que sëriñ man li ma jaaxal mooy maanaam xam-xam gu leer gi nga xam ne yor nga ko. loo jàng la wala loo donn wala loo gëstu ndaxte li ngay wax nii bari na ñoo xam ni wallaay dañuy wax ay borom xam-xam lañ te yàlla xam na ni loolu nekk ci ñoom. waaw dama la xam sa wax sëñ Modou dama ne la. man samay maam ay lébu lañ. te damaa nangoo gëstu. dëgg la dama ne la musallas yi ngay wax nii. mosoon naa la ko wax ne la. gars yi dañoo war a jàng musallas. dëgg la jàng lépp loo xam ne. day may ijaaba. lu dul kurus dong. dëgg la waaw am na ñoo xam ne sëriñ si am na sëriñ soo xam ne nii. ñoom ñoo ngi ñaanal wante xamuñu seen sarax. dëgg la ñoom xamuñu seen biddiw buñ bokk. te nee na ñoom dañuy xool couleur jaaro. dëgg la te saa ñu la xoolee sa couleur jaaro ñu ngi lay tëj. billaahi war bu nit kon couleur jaaro mën na tëj nit. dama ne la nit. daa am couleur jaaro bu mu war a takk. allahu akbar am yére yu mu war a sol. nit daxaa war a def. yoo xam ne moo méngoog raw xaanam. su koy def ay mbiram di baax. allahu akbar loolu maa la ko wax fii si Modou am na nit ñoo xam ne suñuy sol yére yi ñuy war a dëppoo. seen mbir day baax par force. ku koy tey baax macha allah sëñ Modou mu ngi noonu sëriñ bi ma am benn question boo xam ni man daf maa jaaxal ndax sëriñ bi nit ki fu mu nekk yow mën nga koo ñaanal ki nga xam ne dafa nekk Europe boo ko joxul mu sangu joxoo ko mu naan joxoo ko mu takk sax mën nga koo ñaanal ci kurus mu doon loo xam ne nekkul ñëpp la ko yàlla may sa diggante kurus lan la. waaw sëñ Modou dama lay wax ni la. kurus képp ku ko nekkal mu nekkal la. nit na nekk ba New York yow nga nekk Sénégal gii. di dóor ay bal muy tàkk ba force te nit du ko mën a nit du ko téye. allahu akbar dama ne la fii laay toog. ni nekk New York barki alxuraanul karim may dóor kurus te nit du ko téye. est-ce que sëriñ sépp laax mënu ñëw téye sama kurus man. damay kurus nu ma neexee. allahu akbar dama ne la kurus dafa am yoon de. dëgg la. moo xawaatim ñoo yem. ñu daa war a ñeme kurus. waxoon naa dama ne la. benn xawaatim bu damm. mën naa tëjub dëkk. allahu akbar benn mosalas bu damm rek. mën naa tëjub dëkk ba tëjaale la. te mën naa feebaroo nit baree ko. loolu maa la ko waxoon. est-ce que te sëriñ su bëri ñoo ngi dagg xawaatim te xamuñu li ñuy dagg. sëriñ bi loolu am na solo waaye damay ñëw ci nit ki nga xamante ne nii ku ci mel ni artiste ndax artiste dañuy wax naan bu amul bayre la muy def du neex kenn. ba ci mbëru làmb wala politicien nit ki nga xam ne bayre rek mooy yitteem maanaam bëgg na fu mu taxaw ñu sopp ko buñ ko gisee muy ñëw sax ñëpp koy bàyyi xel bayre bu wér bi nga xam ne yaa ngi koy defar laa bëgg nga baaxee ko nit ñi lay seetaan. waaw sëñ Modou. bayre dafa doon loo xam ne nit ku ne war na kaa am. maanaam képp koo xam ne am na bayre na wut kaaraange ci wet gi. dëgg la képp ko amul kaaraange da ngay faatu. bayre moom noonu la. bayre ak kaaraange ñooy ànd. man dama ne la bayre jigéen. du ma ci moroomu sëriñ ci. dëgg la bayre boo xam ne foo toll nit ñi jënd. te duñ ko sa am dama ne la marché biir marché Thiaroye. yi si bëri xam nañ ma si. dëgg la man damay limal ay tur. ku mel ni sëñ Basiiru sama waay la. dëgg la ku mel ni Serigne Saliou Ka. sama waay la. ku mel ni Serigne Saliou borom New York. sama waay la. fii laay toog ñeneen jaay leen par force nit ñi dañuy jënd. su neexee yàlla. macha allah te nit ñi dañu leen rang ba ngoon. may leen noonu dang da day baax de. te képp koo xam ne bëgg naa am bayre na bind wa asin fi naasi bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatuuna min kulli fajjin hamiq su ko bindee da koy def saafara. def ci parfum di ko laal min def mënu kaa tee jaay. allahu akbar lu dul lu jóge sa yàlla mënu kaa tee jaay. billaahi wallaahi wa taala mu ngi noonu mu doon lu wér sëñ bi waaye sëñ bi des fois nga gis koo xam ni am na bayre am na kaaraange. te kaaraange gu wér sax waaye des fois am na ñoo xam ni cat moo leen di sonal cat. ndax des fois nga gis comme day nekk ci yoon mu leer ko ne moom fi mu nekk nii baax na waaye cat moo ko dul bàyyi. waaw sëñ Modou. cat ak làmmiñ. baaxuñu si dara. da nga yaakaar ne làmmiñ rek mooy catu. dëgg la bët sax baaxul. am na bët yoo xam ne bët yi tooke lañ. wallaahi am na làmmiñ yoo xam ne luñ tudd mu yàqu. da ngay xool ni day jékki-jékki gis ay yaramam ay tàpp. loolu cat a koy def. cat mooy def loolu. cat a koy def wala làmmiñ bu ay gaaf. waaye am nañ lépp loo xam ne bëgg nga mu dañ si yow. da ngay bind wey ni yaakaar la siina kafaru. maanaam soo ko bind da nga ko bind juróom fukki yoon. da nga ko xam ba di ko sangoo. lépp ba nga juddoo sa ndey ak sa baay bis boobu ba tey jii may waxe yow lépp luy wàllum
cat dina jóge ci yow. allahu akbar loolu maa la ko wax. sëriñ bi mayee nga lu rëy tey mayeete nga lu rëy sax laay wax. waaye sëñ bi su ma jógee ci loolu ndeysaan damay ñëw ci ndeysaan ki nga xam ne dafa nekk ci bërëb. bëgg lu ko fa dëj ndax des fois nga gis entreprise yi xeexante yi dafay bari. kii da nga fay nekk kee di gor say tànk bëgg nga wàcc mu jël sa place. wala bëgg ñu dàq la ak yu mel noonu ki nga xam ne daa nekk ci place bëgg ñu dëj ko. dama ne la képp koo xam ne. borom place bi jox na la place am pour nga liggéeyal ko. maa wax la ne ku dul suñu borom su ma defee li may def mënu la faa jëlee. dëgg la ku dul yàlla laa ku dul yàlla nag. est-ce que waxuma sëriñ si kee de dama ne la ku dul yàlla li may def mënoo kaa dindi. dëgg la billaahi wa rabbul kaabati. dama lay samp te dootoo daanu. allah faw sa daanu nag mooy comme ça nga faatu. soo faatu mën a si yoon ànd fekk yaa ngi dund. nit mënul ci yow dara wallaahi allahu akbar ni poto lamp di sampoo noonu laa lay sampee. billaahi wa rabbul kaabati. mbokk yi Serigne Makhtar Djiné moo nekk nii nee naa leen solution baa ngi képp koo xam ne jaaxle woon nga ci sa dund wala sa dund yàqu ba nga foog ne amatoo yaakaar mënatut a baax fexee la jokkoo ak Serigne Makhtar Djiné mu saafara say soxla waaye Serigne bi damay ñëw ci leneen li nga xamante ni it xam naa dinaa ñëw ci actualité ndax gars yi dinañ ko xaar ndax yow tam mu nañ ci yow saay boo waxee la ngay wax dañ koy gis ndax lamb yi fi jaar gis nañ ko xat-xat yi nga xam ne jaar na ci àdduna bi it gis nañ li nga ci wax ak tamit ni muy demee waaye Serigne bi su ma ñëwee ci nit ki nga xamante ni dafa bëgg nopp rawatina ñi nga xam ne dañuy nekk bitim réew bëgg nopp tubaab bi ba maanaam mu neexook ñoom daal. waaw sëñ bi. dama lay wax ne la ñu bëree ngi wax naan nit ku ñuul daa neex a nopp daa ne nit ku xonq daa neex dafa jafee jàpp. nit saa yu taqee sobe soo ne mën nga xaa jàpp waxoo lu am. dëgg la nit saa yu taqee sobe soo ko jàppee waxoo lu am. mënoo koo jàpp waaye am na ñoo xam ne suñu la fasalee. képp koo bëgg a nopp laa la de si fas nga koy jaaralee. soo ko fasee jàpp ko. dëgg la dama ne su ma la fasalee. waxoon naa la ko ne la man sëriñ si yéen laay may ngeen déglu. képp koo xam ne bëgg naa fas jigéen dootul rëcc ba abadan yàllaahu. bi na del wax bi. tu. capaa ber. bataa saalum. allahu akbar nga fas taq sa ndigg. su la bàyyee kay billaahi wallaahi wa taalaa dootu ma dagg sama kurus doon bi yéefar. dama ne fi nga toogee lay jàpp da lay woo téléphone si une minute ngay gis mu lay woo. allahu akbar sëñ bi da ngay jàpp ni comme ça noob da ngay ñëw rek noob mu jàpp déedéet. am ñoo xam ne soo noobalee def ko suuf lu suuf si gën a tooy ñu gën di bëgg. am ñoo xam ne soo leen jëlee def leen ci méewu béy. daal koy juutal biteel bi. ni biteel bi juutoo noonu la seen xel di juutoo. loolu maa la ko wax sëriñ su bari nga koy def. dëgg la. ayatul kursi yi ku ko bind. nga bind ayatul kursi de et puis mim yëpp nag lépp luy mim. da ngay bind nag taalib ma lóob. comment ma bëgg jabar. ñooy duñ ma may damay woo turu yaay ma ko turu baay ma. su ma ko ci dugalee par la force dañ may jabar ji. allahu akbar. billaahi wa rabbul kaaba damay juutal seen xel yi. macha allah sëriñ bi dafa bëri kër yoo xam ni. day tas. li koy waral kenn xamul lu mu doon. ndax des fois nga gis koo xam ni da ngay ñëw rek ñu jox la pàkk nga ñëw rek tabax te kër dañuy wax naan da ngay ñëw fekk fa wala ñu fekk la fa. rab yeeg seytaan yi nga xam ne dañuy dëkk ci kër yi di tas kër yeeg di ko taal ak di ko yàq sëriñ bi gàllaaju kër gu wér maa ngi koy dégg ni yaa ngi koy liggéey. waaw sëñ bi. ma wax la leen la xas de sëñ Tuubaa gi ñu naan man la bul foosee nii. képp koo bind def ko ci kër. billaahi wa rabbi jinne yëpp maami jinne su ñëwoon bëgg a taal kër gi mënuñu koo taal. ba parce que nii sallim minal fujjaari wam nam xalal ahli bi maa in jaari. yow lépp loo xam ne day lépp lay xëcc ndox meeg léppay ñëw. dara du manqué si kër gi day naat. kër gi day yooy nu nii wala tak fihim jumlatan maa yooy nu nii. dëgg la. dama ne la lépp loo bëgg mu baax. bindal ma la bu foosee ni mu àgg nga def ko ci kër gi. dina gi ko taal tàkk de. billaahi war a mu ngi noonu mbokk yi sëñ Makhtar Djiné moom lañ àndaloon moom nag turam bi da ko wuyoo sëñ Makhtar Djiné ndaxte moom dafa jaaxal sax yenn sëriñ si wax dëgg neex yàlla. waaye sëriñ bi Sénégal ma nga Côte d'Ivoire. war a jongante suba lan nga ñuy wax ci match Sénégal boobu. sëriñ Modou. sëriñ su baree du maa la koy wax tey. ñoo ngi bëgg a yàqal Sénégal ngir bëgg ñu woo leen. ñu mën a ñaan. dëgg la. wante Sénégal instant yii nii moo teewu ndam ne wante li si kanam. nañ def nànk li si kanam de. dëgg la. final ak demi final lañ maytu loolu. wante incha allah rabbi maxi bi Sadio Mané am naa ci moom yaakaar lool. waaw ñoo ngi wax ci moom nag. am nga yaakaar ne dina wane boppam daal. Sadio Mané suñ ko tegee ban laax de. gars yi jël lu bari. est-ce que maa la wax lii. gars yi moom maxi bi day teg nee kenn dama ne la kooku noonu. mooy may équipe bi jëm. allah su duggee sax joueur dañuy tiit. xam ne mu ngi ci équipe bi. dëgg la wante nag. Sadio Mané ak la sa des dama tudd turam nag. wante maxi bi dama ne la maxi bi. billaahi wallaahi mën naa la jox score exact. ne Sadio Mané lii ak lii. wala loolu dañu koy dencal ba match yi dem ba ci qualification yi dinañ ci def yeneen jotaay. incha allah waaye sëriñ bi. ñu daanelee ci actualité biir réew mi ndaxte gis nañ élection yi jege si na te tension bi bari na jamono ji nag dafa mel ni Sénégalais dañ leen a xabtal ndax li may dégg ci ay rey nañ diw dafa bari
sëriñ bi loolu moom lu ko waral nga ci li nga jàpp. sëñ Modou. dama la ne élection yi. féticheurs yi ñoo taxaw. ñu leen fay alal ju dul jeex ñoom ñu ne dañuy jaay seen ngor. ngir xaalis. deret ju bëree bëri dina tuuru. dafa mel ni ndaw ñi dañ leen a xabtal rek. dama ne la deret ju bëree bëri dina tuuru. nit dina xaritoog nit. di ànd ak nit mu rey ko. allahu akbar. dama ne la sëñ Modou. ndaw yu bëri dinañ dem de. te jamono jii nii daa toll jamono joo xam ne. feebar daa yomb lool. dëgg la da ngay ànd ak nit tuuti. tàggee la ko. allahu akbar. jamono ji la ëpp doole de. wallaahi wér na de. feebar bari na de. sëñ Modou maa la xamal leen. li si kanam nii tuuti nañ moytu de. beneen xew-xew mu ngi ñëwaat. beneen xew-xew bu nit ñi yéemu nag. mu ngi ñëwaat nii. wante nag sëriñ si nañuy ñaan jàmm. dëgg la. lu ñu gis nañuy wax ne sarax bi lii ak lii la. ñu mën a fanq lépp. maa ngi digal ni képp koo xam ne nii yaa ngi may déglu na nga génne 15 gurey weex 15 gurey xonq. yii nga jox ko yéefar yii nga jox ko jullit. ak ñetti mbuusi galaas nga saraxe ko. seen njaboot mucc nañ ci loolu billaahi wa rabbul macha allah incha allahu rabbi mu ngi noonu njëriñ laa ngi noonu moom lay Serigne Makhtar Jinne baaxee ngir li nga xam ne ay balaa la wala ay métti la yu war a daal ci askan wi loolu mën na koo fànk Serigne bi dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak mbokk yi xam naa ne nag sa jotaay dañu koy namm waaye nag xam naa ne xat bi nga xat ak li ngay nekk ci tey nit ñi mooy tax gis la sax du yomb waaye dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak mbokk yi maa ngi leen di ziare di leen ndokkeel bu wóor a wóor di leen tàggu di leen ñaanal jàmm nag di leen ñaanal saxaaratu daari ni di leen ñaanal lépp loo leen mébét Sëñ Tuubaa def ko ci barke alxuraanu karim jërë ngeen jëf jaa ngeen jëf murid